jërëjëf mbokk yi ba léegi ñu woyal li nga xamante ne nii mooy xibaar yi VAP muy vacances agricoles patriotiques bi nga xamante ne nii président Ousmane Sonko initié woon na ko en 2020. fii nag ci Diourbel patriotes yi section communale bi defoon nañ ko amoon nañ benn tool foo xamante ne nii mi ngi nekk ci en face gare routière bu Diourbel nekkoon benn toolu dugub ñu wuyu woon ci appel boobu nga xamante ni président Ousmane Sonko moo ko lancé woon waaye ren jii tamit ñoo ngi waajaat li nga xamante ni mooy VAP bi vacances agricoles patriotiques. cette fois-ci nag Ndeye Serre lañ ko bëgg a def muy benn dëkk boo xamante ne nii moo ngi bokk ci département Ndiarème bokk ci commune Ngoye waaye boo génnee li nga xamante ne nii mooy rond point bu Thiébo bi rek boo paree rek moom ba ci tekk am nañ fa ñaari tool bii ñu bëgg kaa def li nga xamante ne nii mooy gerte bii ñu bëgg kaa def li nga xamante ne nii mooy dugub luñ def lu ànd ak ñoom xool tool yi ak appel bi nga xamante ne nii moom la ñu lancé. mbokki patriotes yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen jaajëfal. di leen wax ne tey dañoo ñëwoon fii man mi Ablaye Pouy nekk le chargé des élections au niveau de la section communale de Pastef Diourbel ànd ak Yankoba Keita ak Bakary Fofana ñu ñëwoon fii ci cadre VAP yi vacances patriotiques agricoles ñu ñëwoon fii pour lancer un appel woote jëm ci patriotes yëpp rawatina patriotes Njaareem yi xamal leen ne ren comme niñ ko daan wootee rek chaque année. fas yéene nañu béy boo leen seetloo ñu ngi fii ci benn tool boo xam ne suñu papa ji moo ñu ko jox muy ñaari tool benn bi lañ nekk nii taxaw fi lañ defee interview bi mooy bi nga xam ne fi lañ fas yéenee fay fi lañ fas yéenee béy dugub beneen bi mu nga fale ci ginnaaw dëkk bi fa lañ fas yéenee def gerte kon muy ñaari tool donc loolu nag dafay laaj benn mobilisation ak benn engagement ñu ci woo patriotes yi yëpp ñu ñëw ren ñu fas yéenee jiitu ci ñun waa Diourbel kenn bañ ñu cee jiitu nañ ci ànd ak engagement. fos yéene béy comme ñëpp loolu moo nekkoon yite bi tey moo taxoon ñu ñëw fii tey pour def visite de site xoolaale tool bi xool nan la demee mais woote waale encore jëmale ci patriote yëpp ndax yëfu patriote yëpp la ku nekk xam na ne suñu premier ministre ak le président nee nañu ren dañuy def vacances citoyennes mais d'une autre façon wuuteeg ni ñu ko daan defee xam nga fii dañoo doon faral di pàccaxoo bi day bari ak pomeek nawetaan yi mais ren dañoo bëgg mu nekk loo xamante dafay wute na mu daan amee bii nag da cee bokk muy woote béy ñëpp dem béy dem ci tool yi loolu moo nekkoon yitte ji tey ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp yéen patriotes yi di leen jaajëfal bu baax a baax.